Sonko tooñ nga ñu bépp tooñ ndax xanaa ko doon julli ji jumaa ba heure jumaay passé looy julli ji may laajte te yi nga fi fekk ñoo la mag mën laa jur ñu la mag dàq laa jàng te mënoo leen a nax dàq laa politique foofu ba ñuy politique juddoo pas parce que yow da ngaa tànn nekk am kankurang que ñun kankurang googu du ñu jàpp déedéet doxalal yoon man la ma wax maa ko wax maa ne Macky Sall na xool na gëmm dóor xool dóor te Sonko ma tax di wax mooy na dóor Sonko na ko tëj na ko denc ndax réew mi ne ci jàmm. waaw waa ji jeex man de Macky laa àndal de moom laay wooteel de. am nga ci droit. bu nekkoon ñaari kàr sax ma wooteel ko wooteel Marème. ci lépp. ñaar ñooñu ay sàcc lañ. ñu bokk leen tëj. ñu ne kenn ki mënta dem laaj réew mi ndax. guuta dafa def guuta maanaam dafa tooñ ñu war ko àtte mais moom au lieu mu yónni ku ne ci biti mu yónni ku koo xam ne sàcc la ni moom ci léebin kon sàcc bu yaakaaree morom ma ci mu génne ko ca fa ñu def sàcc yi mais c'est une grosse erreur dama bëgg nga jaar fi nga xam ne constitution bi may na la ko nga repousser les élections parce que loolu sax dana la may nga mën a def la dialogue ultime. sama ñaari doom yooyu di ki nga xam ne mooy joomaay xam nga sax sama soxna si doon leen jox léegi ndogu moom it joomaay moo jur yaayam waaw te diggante ñaari joomaay yi ay 18 kilomètres la diggante njëkk a ñaaw ak njoos moom waaw kon nag ñi di ndokkeel it ki nga xam ne mooy monsieur le premier ministre di suñu doom Ousmane Sonko nga xam ne moom it moitié séeréer la ndax xam nga moom sant séeréer la kon war nañu mën a jëflante daal. God have mercy upon us. No. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawféex ku ci am jafe-jafe rek da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke mais day ñaan tamit day listixaar di leen baalu àq di leen baal àq di leen wax ne yàlla ñu yàlla boole jéggal li fi jot a jaar ak lépp parce que kuy wax mooy jum xam naa ne yenn saa yi dinaa jum yenn saa yi mën naa wax lu déranger nit maa ngi jéggalu lépp père yéen xam naa di ngeen wax ne lii moo tax ngeen di wax ne xale yi respecté wuñu mag ñi parce que mag ñi ñoo yërëmul xale yi wala yenn mag ñi ñoo yërëmul xale yi comme mag yu mel ni yow parce que yow démb ak barki démb yaa doon taxaw di wax ne nañu dóor waa ji yaa doon wax ne nañu tëj waa ji yaa doon wax ne Macky Sall na gëmu dóor lépp loo xam te ne nii waxoon nga ko fi rek lu jëm ci waa ji musul doon lu rafet tey ni nga bëgg a ñëw di ko doomoo wax nga ne sa doom la sama doom président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye yow xanaa tey nga leen doomoo li moo tax Dip Doundou Guiss naan yaa sañ a wax ne man ak sa doom nga yemale te sa doom du wéet ni man ndax mu ngi sa wet toog xam nga sa doom bi nga jur doo wax ne nañ ko tëj doo wax ne nañ ko dóor doo wax ne nañ ko frappé te président Ousmane Sonko ñaata yoon nga taxaw fii di wax naan nañ ko dóor nañ ko tëj nañ ko def lii tey nga bëgg kaa doomoo loolu père duñ ko nangu père loolu mënul jàll yow kay nekkal si li nga nekkoon rek yéen kay bu dee bëgg ngeen a dégg dëgg rek yéen da ngeen a yoroon benn bal
ñu tëj leen si néeg ak gaynde ne leen tiire leen ngeen jël bal bi dóor ko si àll bi loolu moo leen daal instant bii nii ñu toll ñun dañoo taxaw temm ci raxas fi système bi ak ñi àndoon ak ñoom parce que système bi nag nekkul woon ñi ñu yor ay poste kase yeew mii ci système bi nga bokkoon parce que lépp lu ñu mas a naqari ci nga daan dox mosoo wax ci président Ousmane Sonko lu rafet wala président Diomaye nee nga dèjà dem nga ba leen di misaal sax di joxe misaalu sàcc naan sàcc bu nekk ci biir moo choisir beneen sàcc bu nekk ci biir ah tey nag sàcc yooyu ñoom ñoo lay jiite bu soobee yàlla soobee yàlla comme nee nga joxe nga exemple sàcc ñoom ay sàcc lañ xawma lan ak lan exemple nga doon joxe mais sàcc yooyu noonu exemple boobu ñoo lay jiite fi mu toll nii ñoom ñooy sa président ba léegi nag ne nga ñoom say doom lañ fii amoo fi doom waaw bu soobee yàlla loolu luñ ko nangu parce que ba muy metti da nga doon ñëw di taxaw di ñu chargé instant bi nag da ngeen continuer ci seen lancé bi ngeen nekkoon te ngeen may leen ñu jàmm baax na. Il s'est entouré en tout cas d'hommes de qualité, d'hommes de valeur. On l'a dit. Mais Obama, pourquoi vous avez fait ça? Il a dit peut-être qu'il arrivera un jour où je vais peut-être prendre une décision qui ne serait pas une décision qui intéresse les États-Unis. Et en ce moment-là, il y a de ces personnes-là véridiques qui n'auront pas froid aux yeux pour me dire ça, c'est pas bon pour le pays. Et en ce moment-là, j'aurais peut-être tout faire pour... man imam xam nga démb déglu naa RFM ñu ne imam yi dañ daan jot 50,000 chaque korité ba ñoom sax ñu ngi wax ne dañoo bëgg ñu yokk 100,000 mais korité bi jotuñu seen 50,000 quoi parce que gouvernement bi fi nekkoon doon joxe 100,000 yi gouvernement boobu nekkatu fi en plus nag ñi fi nekk nii dafa am ay principe yi ñuy doxee parce que nag comme li ñuy joxe moomuñu ko moom dañ ciy déggoo waa réew mi maanaam su fekkee dafa doon loo xam ne dafa war a am maanaam day doon loo xam ne dañ koy déggoo ak waa réew mi ñu ne imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi imaam yeeg nangam bu dee dafa am lu leen réew mi war leen koo jox parce que nag loolu jàpp ma ne diine la xaw ma nag bu dee diine la yéen ñi am xam-xam boobu war expliquer leen ma si commentaire yi ndax loolu noonu la war a demee ndax borom ki jiite réew mi ay korite ak tabaski daa am lu mu war a warloo ak imaam yi bu dee loolu la expliquer leen ma parce que loolu moom sama xam-xam soriwu si mais bu dee ci ñun suñuy constitution ak suñu réew ni muy doxee mooy su fekkee dañoo dem ba war ko def daa doon loo xam ne dañ ko war a dégg ak waa réew mi yépp mooy ñu def ay yóbbu ko assemblée nationale ñu voté ko ñu xam ne kat lii lu jëm ci imaam yi la sax nangam ak nangam imaam yi dañ fee am nangam waaye nag yëkkati ko ci seen teyu bakkan di ko séddale moom réew mi ànduñu si lool parce que nag booy joxe da ngay joxe li nga moom loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko moom nga ñëw di jël ay 50,000 di joxe di jël ci xaalisu réew mi di ci jënd ay suukaru koor ak ay yooyu joxelal sa xaalisu bopp yow mi nekk ci réew mi di joxe joxe sa xaalisu bopp mais jël li nga xam ne kees gi nga xam ne yow moomoo si dara yàgg ñu ne si bokk yëpp nga ciy séddale ay 50,000 ay coow la fi indi rek gis naa ne nag président Diomaye dafa mel ne def leen tànqamlu ba imam bi mu ngi ko doon mel ne ku koy jéem a soññi man xamoon naa lu ma xat pa boobu dina wokk président Diomaye mais dégguma benn information ñu ne seen 50,000 ngeen doon laajte jox nañ leen ko en tout cas am réew daal dafa am nu mu war a doxee wax dëgg yàlla kenn ku nekk nag am nga say gëm-gëm mais dafa am lu ñu tënk ñun ñëpp après bi ñu gëmee li ñu gëm ba pare dafa am lu ñu tënk mooy réew mi moo ñu tënk te réew mi nag dañoo war a bàyyi pàccoo bi di séddalee ka di jox tànku baaje nag ay yeelu maam yooyu moom dafa war a jeex moom waaw bu fekkente ne nii sa loxo jotul sa ginnaaw am na fu ñu war a jaar pour état bi am nu mu warloo ak yow mais loolu yëpp dafa am yoon mais nag bu dee dañ koo ñëw nii rek chaque tabaski dañuy jox imaam yi nangam te nga jox imaam boo xam ne am na ba desal du imaam yëpp ko ñàkk am na imaam yoo xam ne am nañ ko ba desal léegi imagine toi nga jël 50,000 jox ko imaam boo xam ne dalay leer ne këram dara màggewu fa nga dem jox ko te am na ku nekk si boppu koñ bi koo xam ne bu nekkee du añ bu añee du reer loolu yëpp tamit dafa mat a bàyyi xel waaw kon nag il faut ngeen xam ne fi mu toll nii réew mi dafa toll ci changement bu leen ñu mere bu leen mere président bi bu leen mere kenn
waaw ñun ndaw ñi ñoo décider ngir soppi suñu xar kanamu réew yéen mag ñi ngeen comprendre ko noonu loolu moo waral rigueur bi nii loolu moo waral mu xaw a teeng nii rek mais du dara du question ne dañoo amul yar de du question ne dañoo respecté wul mag ñi de mais tamit dañoo bëgg a soppi suñu réew mi rek bu ko defee lépp di dox ah bu ko defee njaboot seen njaboot yi nga xam ne bu ngeen jëmee mag ñoo leen waroon a aw dinañ leen mën a aw ba nga xam ne dootoo leen xaar fukki dërëmu état bi wala 50 000 état bi ndax amaana boo amoon njaboot gi am ci luñ jàpp lu dëgër yow 50 000 état doo ko lijjanti ñun nag ci loolu la ñuy liggéey ngir réew mi mën a dox ba nga xam ne benn imam dootul toog di xaar 50 000 état ngir bu ci jotul du mën a def li wala du mën a def lee te mu am doom ju góor ju ko mën a aw ci loolu yépp waaye nag jàng na ba am lijaasam te amul liggéey ci liggéey boobu lañ nekk comme ngeen comprendre ñu noonu rek ngeen bañ ko gisee nenn dañoo bëgg lépp di dox rek waaw jërë ngeen jëf waay yaa imam may wax ne gouvernement bi tey amu ci kuñ ciy fekk ci làmba ñu koy tudde du am ku ñuy fekk ñu koy tuddee ngénte ma wax ko mu leer du am ku ñuy tuddee match football ndax tur wi turu Sénégal dong la Birame Souleye ku ko tuddee làmb yàq nga sa activité ku ko tuddee ngénte yàq nga sa activité Sénégal dong la ñuy tuddee Sénégal la ñuy liggéeyal kenn wutu ci tur kenn wutu ci barke kenn wutu ci loo moomal sa bopp lépp Sénégal lañ koy delloo kon nañu xam ni dinañ liggéey ci tekk ak tey ci dal def ni ko président de la république Bassirou Diomaye Faye waxee premier ministre faylu ko ci mooy jubal jubbanti te yam ci lépp nag def ko ci maandu xam ni lépp lu ñu def sooba ngoon jot Sénégal moo ko moom Sénégal lañ ko war a delloo askan Sénégal lañ ko war a delloo loolu moo nekk ci projet bi ñuy porté ñuy bëgg wax ñëpp nag bépp sénégalais nañu jóg ànd ak gouvernement bi dimbali ñu ci lii. lu wér waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz borom kër ngan nag ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba baatin ba wër ko lool waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungulu di teew gaañ dina tal mbàkke yaaram yaa ngi nii gaañaa ngi ñi ngi lay seetaan waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ni ma fasu Serigne Abdoul Aziz ma ni kon dinaa seet Cheikh Abdoul Aziz kon mbàkke yaaram fas gi lan moo waral fas gi sëñ Lamine fas gi dama bind ak xasida ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam te xam nga buñ ne sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara te ñoom ay cheikhul murabbi lañ dañoo yilif mboolem jàngoro mboolem docteur dañuy docteur mbindee fi ndax kuy jébbalu sëriñ da nga ko naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira kon yittee àdduna dafa jiitu waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere comme ma ne la biirun baarun saxit mujjub waxaaf janna fa min muf sin xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waaw néew kattan men waaw jafe-jafe néew kattan ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram moom gàllaaj gi moom jàpp na moo gàllaaj tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam waaye daal waxtu woo ko takkee mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu ndax suñu dafa wax ni danga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yafa moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg waxtu woo ko takkee bu soobee yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort waaw moom masalan dal boo doon sëy 2 fukki minutes waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdoul Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdoul Aziz